abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ci ko yore kaay leen ñu dem abonné. ma ne laay jooju moom da koo wax ci bàyyi waaye ñun mën nañ ko wax ci moom. li tax ñu di ko wax ci moom mooy alquran dafa wax ne daraba allahu madalan kalimatan tayyiba ka sajaratin tayyiba asluha sabitun wa faruha fi samaa'i tu'ti ukulaha kulla hiinin bi isni rabbiha. li ma soxal ci aaya ji du kalimatu tayyiba lu ma aaya soxal ci aaya ji muy tu'ti laaj ji dafa wax ne danaa dóor misaal boo xam ne dafa mel ni garab gi dafa am ay reen yi am datt bi am ay bànqaas bi meññi garab gi kenn ku ci nekk ñu ngi ciy lekk waa Europe ñu ngi ciy lekk seen ci gangoor ñu ngi ciy lekk te bane ko juddu bees sax soo ko laajee kuy sa sëriñ mu ne ci Baye Niass te mën naa am ci portal rek la xamee bàyyi koon tuuti ukkulaa kullu aynin ma ne Cheikh Baye tuuti dafa mel ni dañ koo gas suul waaye keroog biñ ko suulee dafa mel ni la Baye waxoon ne ma ta'arifuunanii fi turaabi tahaddasu laqad kaana yanwi xayran law kaana muxsira waxuma ko Mouhamed Ndaw moo ko wax. Mouhamed Ndaw moo ne soo dégloo séquence du Cheikh Baye tuuti ba léegi dañ ciy bekk ma ne nit wax na fi lu ëpp lu Cheikh Baye tuuti wax te bi mu génnee àddina kenn déggatu ko kon Cheikh Baye tuuti lim doon wax lan la ndax ci boppam la ko doon wax waxutoon ko ci boppam waaye moo doon Cheikh Ibrahima Niass la bëggoon moo tax fu mës a fekk ñuy gorojal Baye toog naañ ak moom ñu ne dafa am benn mbër bu wax ne sëriñ si yëpp sëriñ diw moo leen mën Cheikh Baye tuuti ca Mbuur mu ne bu leen mer ndax waxuñ leen yéen seen sëriñ Niass la sant comme nag ñun suñ sëriñ Niass la sant ma ne Baye du dem ci làmbu ji suy dem ci làmbu ji day yónnee fekkee naa benn jotaay boo xam ne mu nga am ca Dakar ca Wakaam benn waay di wax ba kàddu gi excès ci man bi ma waxee ba pare def ne Baye Niass day làmbu diina su demee am ndam ba ma jëlee kàddu gi mel ne ko Baye Niass su làmbu diina amoon day rusa dem du dem day yónnee te man su ma yónnee ma am su ma ñëwee am ndam loolu mooy lan mooy ne Baye dafa wax ne in ja'iza al-aqtaabu yawman fi mazhabi ra'awnii wanqaadu ilayhi wa axlasu su xutbu yëpp gëlëmee kon Baye du xutbu su xutbu yëpp gëlëmee kon Baye du xutbu ndax xutbu mënta gindal te xutbu Baye lim gaaw li mu ne su xutbu yëpp gëlëmee man Cheikh Ibrahima man maa leen di gindi waaye ci lim leen di gindee mooy maa leen gën a xam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa leen gën a bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Baye tuuti doonoon jëmm joo xam ne dafa jëloon boppam jox ko hadiya Mawlana Cheikh Ibrahim ba su daan wax ci Baye du am sago pour mu wax ci Baye su daan wax ci Baye moo tax maa ngi wax maam laa léegi. ma ne ko de soxna Cheikh Ibrahima boobu ma ne ko dañuy dëpp ci Baye di dippi ci Cheikh Baye tuuti ndax mënoo wax ci Baye te laaloo Cheikh Baye tuuti mu ngi mel ni wax ci yàlla ak wax ci yonentu doo xamee kii lañ may ak kii lañ may loo mooy da ngaa xamee ne kii mooy aji may gi kii lañ mooy kiñ may. kon ma ne wax ci Cheikh Baye tuuti waxtaanu jamono la ndax jamono alquran waa ji dafa waxoon ne laa tasubu dahra fa inna dahra huwa Allah te Cheikh Baye tuuti mooy jëmmi yàlla. lu tax ma ne mooy jëmmi yàlla mooy li doon namm mooy nammi Baye ana lan Baye moo nekkoon nammam muraadi li hamli sirri min qabli nash'atin murabbin li kulli aarifin wa muxlisu loolu benn la ci waaye wal ummatu qasdi fihim an asuuqhum illa hadratu barri rahim ilahina wa ummatu qasdi fihim an asuuqhum ila hadratil barri إلهنا والأمة قصدي فيهم على روحهم إلى حضرة البر رحيم إلهنا وطالما في الخلق أعلى عليهم مددار مني والبهيد كما دنا waaye dafa wax leen lu mën na mu ci xeet bi man Cheikh Ibrahima mooy ñu ommat leen jëmee leen ci péeb yàlla bi lan moo waral Baye tànn ne moom péeb yàlla bi te romb fi péeb Cheikh Tidiane lan moo tax mu romb fi péeb Cheikh Tidiane romb fi péeb yonentu uti yàlla
loolu nag duñ ko laal dañuy bàyyi sëriñ bi ñëw ci ndax nag sëriñ bi daan na wax fii su toogee ci sanc Gan Ngoné daan na wax ne waxtaanu Baay moom dañuy dëpp di dippi la ndax ay xaarifu billaahi ñoo fi nekk waaye junj rek yéen xam ngeen li may junj li tax bàyyi fi Cheikh Tidiane bàyyi fi yonantu dem dabi yàlla te waxtu wi mu koy waxi tamit waxtu wu jafee wax la waxtu wi oote faydu waxtu wu jafee oote faydu la waxtu woo xam ne mu ngi judd ci kanami baayam ak ay magam nga xam ne naqadi woon na kenn ku ci nekk oote woon na faydu waaye maam alxaaji Abdullahi Ñas radiyallahu anhu bi nga xamee ne dem na Faas bàyyi ngi am fukki at ak benn muy ñaan xutbaaneetu ñëw ci këram waaye dafa gis bàyyi ci kaw jal bi mu ne ko Ibra looy def fii bi mu ñibbisee moom maam alxaaji Abdullahi Ñas fekk fa benn lettre boo xam ne commandant bi moo ko bind ne dafa soxla kenn ku ci nekk ci këri diine yi kër Cheikh Ahmadou Bamba nañ ko jox ay soldat kër Sidi Hadji Malick nañ ko jox ay soldat kër Alhaji Abdoulaye Niass nañ ko jox ay soldat moom Alhaji Abdoulaye Niass bi mu jotee lettre bi dafa xëy sëlmu dëkk mu jël loxo bi teg ko ci bopp bi bàyyi ñëw ne ko bay lan la mu ne ko tubaab bi de moo wax ne nañ ko jox suñ doom yi mu def ko soldat bàyyi ne ko bay na sa xel daal ñun duñ doon ku du soldat yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te loolu bàyyi waxut ko rek am ci waxtu ndaw waaye daf koo jëf fu mu mës a fekk fu ñuy tuutalee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu bind ci wax ci fu mu mës a fekk fu ñuy tuutalee Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu bind ci wax ci ba ci Seydina Cheikh radiyallahu anhu bàyyi tànn na moom pour deretam ak deretu Cheikh Tidiane yi jaxasoo mu di ko ñaan ba génn ci hadiya yóbbul ko Seydina Cheikh ne ko damay di tawassul ci moom ne ko damay ñaan suma deret ak sa deret jaxasoo ba sëtu Cheikh Tidiane yi ñëw Sénégal ñaan Baye soxla Baye may ko umul xayri ba mu ko mayee la ca xew ci waaye Baye dafa wax ne benn gàtt bu nekkoon ci Seydina Cheikh Tidiane radiyallahu anhu te ñun taalibe Cheikh yëpp dañ ko war a gàgganti te fekk mag ñëpp réeree nañ ko te jàppoon nañ ne ñoom ñooy xalifa Cheikh Tidiane ban gàtt boobu may ban muy ne Seydina Cheikh dañoo wax ne moom kenn kese ci aslu moo ci mokkaloon alquran ci jamono jooju bàyyi nag gàtt boobu moom dana ko gàgganti ni mu koy gàggantee mooy dafa jël doomam boole ko doomi Cheikh Tidiane ñu am ci doom bu góor muy Cheikh Omar ñu tuddee ko Cheikh Omar Fouti mu mokkal alquran ba tey silsila Cheikh Tidiane ku ci mokkal ci alquran rek ci si bàyyi nga bàyyee ko kon ma ne xanaa bàyyi gàgganti na gàggat bi nga xam ne moom lañ doon tuumaal Cheikh Tidiane radiyallahu anhu nga xam ne moom la Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mi nga xam ne moom la Cheikh Baye Tuuti bëgg nga xam ne yendalu tut moom Cheikh Baye Tuuti fanaanalut xemut ci defar boppam waaye dafa defar ay nit mën nañoo wax ci moom la waaji waxoon ca Cerno Cheikh Baye Tuuti moo ñu nettali mu ne waaji dafa jàkkaarloog Cerno ne ko seen sëriñ bi ni ma dégg ngeen di wax ci moom ku gàtt itte la ndax juróom-ñaar fukki téere ak juróom rek la taarif te war xam-xamam ni ngeen koy waxee war naa passé foofu dëgg la war naa passé foofu Cerno ne ko konoon fa nga xamul xanaa xamoo man ci téere yi laa bokk ma ne kon Cheikh Baye Tuuti taalifu téere waaye taalif ne ay nit yuy bind téere doy na ci rek ci kim taalif moo Cheikh Mouhamed mii di doomam xewut ci mën naa wax ci baayam waaye suy wax ci baayam daf koy rangal garaat tudd moom alaaji rangaloon moom Baye wala Baye garaat bi mu rangaloon moom alaaji bi muy wax ci moom alaaji di ko rangal ay garaat def ne ko waxuma ko ngir ne suma Baye la waaye dama ko gis muy doon góor ci góor ñi kon Cheikh Baye Tuuti yi tamit dañ koo gis mu doon góor ci góor ñi waaye ku bëggoon Cheikh Ibrahima la wax nañ ko léegi nit ku génn àddina danañ la seedeel mbaax danañ la seedeel ragal yàlla danañ la seedeel ku ñi ma njaboot danañ la seedeel borom xam-xam waaye moom dafa wax ne nañ ma seedeel ne ku bëgg Baye laa wax mu ne waaye nag bëgg Baye ca xóotaay ba nit ñi dañuy egg ci foofu waaw du ñaar nit ñi dañuy em rek ci ne ku bëgg Baye nañ ma seedeel ku bëgg Baye waaye def ne ku bëgg Baye nag ca xóotaay ba bëgg Baye nag ci xóotaay ba mooy lan Baye gënal la sa doom bëgg Baye ci xóotaay bi mooy lan Baye gënal la say soxla Baye gënal la képp koo xam ne du Baye te Cheikh Baye Tuuti foofu la eggoon Baye ko gënal képp koo xam ne du Baye ndax dundam wax ci yàggut ndax 2015 ak léegi yàggut yaakaar naa 10 ans la kon xale yi bu mu ci judd sax mën nañoo nettali dundam
waaye mu doonoon koo xam ne kuñ defar la waaye defar gi bi ñu ko defaroo ba pare dafa tourné di defar ndax kenn ku nekk ci ñun fi mu la jëlee moo gënoon fi mu la fekk te ba ma fay jëlee tamit xam na li mu waroon a def ci yow su laajee dóor mu dóor la su laajee mbéj mu lay mbéj la su laajee saaga mu saaga la su laajee tëj mu tëj la te ànd ak nag yàlla dimbali na ko ci may ko ci tawfeex loolu yëpp amut ci. moo tax Mouhamed Ndaw wax ko ne ko bàyyi tuuti film nga ca bàyyi en direct Baba Lamine foofu moom ci lu mu ci teg moo taxit courant bi di dox parce que courant bi ki koy servir moo doon Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moo tax mu am lu jafe moom Cheikh Baye Tuuti juddoo Madina yaroo Madina ootee Madina ñu nangulee la Madina waaye ku am fulla la woon. dafa am benn jamono egg guñ ci fayda gi nañ egg ci fulla gi danañ ñëw ci fayda bi ku am fulla la woon dafa am ku ñëw ci moom ne ko oyul sëriñ bi mu demee oy ji Baba Lamine Baba ne ko diw day ci suma kilifa yi dafa wax ne da ngay taal daayira waxtu wi jumaa ji di wasifa mu ne ko Baba bala ngaa eggali damay bëgg nga wax ma ñaar su fekkee ne wasifa laa ilaha illallah la daayira laa ilaha illallah la dag may wax ban moo ci gën ak ban moo ci bon ma ba benn ba ca des Baba ne ko benn bonu ci mu ne ko ànd ak nag ñu ne du ñuy daayira sax ci waxtu woowu te amul daayira biir Medina Baye kon ma ne ku am fulla la woon ku am fulla la woon ci nu mu doon yaree ba tax na soo jaxasoo moom lim lay njëkk a wan mooy ne mën naa ànd ak ku amul xam-xam mën naa ànd ak ku amul alal waaye ku ragal moom duma laal fen ku ragal duma laal fen te loolu la doon doxee ba ñu bëri sax dañoo wax ne fullaam gi wala faydaam wala njàmbaaram gi moo tax mu dee déedéet mission bu mat la su mission matee nag borom oyu ji boromam ndax nag waxtu yi mu tolloon yàlla moo ñu ko gënoon a soxla ndax buñ foog ne ñun dañ fay nekk di baax rek adduna soxla ñu waaye yàlla moo gën a soxla ñi baax ndax bëgg na wéttal fa mu nekk ndax bëgg wéttal ak yàlla moo taxoon mu génn ca kanzuga ne kuntu kanzan lam oraf fa ahbabtu an oraf fa xalaatu xalqan kon ca wéetaay gam nekkoon bëgg ko wéttale moo génn moo tax mu ne fa xalaatu xalqan ba mu ca génnee ca wéetaay wi tamit bëgg nañu xam moom mooy kan moom mi créé mu ne fa xalaatu xalqan fa taaraftu lahu ngir ñu xam ne mu ne ànd ak itamit yàlla tey la gën a wét parce que su lépp delloo ci moom ndax tànt bi mën nañoo compter xam bi mën naa toog di compter ne benn ñaar ñetti ñeenti juróom waaye aarif bi moom dafay wax ne benn nit rek moo fi nekk benn nit rek moo fi nekk moo tax benn borom xam-xam dafa deel dajeeg benn sufiyanke ne ko yéen sufiyanke yi dégg naa amu leen xam-xam mu ne ko amal laaj su aal boo am ma tontu la mu ne ko loo may laaj mu ne ko damay laaj asaka nu ngeen koy génnee sufi bi ne ko asaka ci yéen wala asaka ci ñun mu ne ko ndax ñaari asaka dafa am mu ne ko asaka am na ci ñun am na ci yéen mu ne ko su fekkee ne asaka ci yéen la mooy 1000 francs bu nekk nga génne ci juróomi dërëm mu ne ko ci yéen nag mu ne ko ci ñun waruñoo génne asaka kon question bu ñun waruñoo génne asaka jullit bu ko wax mu ne ko parce que asaka ku denc moo koy am te ñun dañoo denc te ku denc war ta denc kon aarifu billaahi war ta génne asaka parce que amul su dencee ne suba rek xam yàlla am des na ndax am na benn mbindeef bu des ci kaw suuf te keroog amul lu mu lekk moom muy dencal suba loolu waral Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu sëriñ bi nettali na ñu ne indil nañ ko camion ceeb mu di ko séddale jigéen ñi dem ci Baye War Kata ne ko Baye War waxal ak sëriñ bi ne ko kër gi kat mu ngi leen di fàtte kër gi amagut mu ne ko Omar Kata lu ñu wax mu ne ko nee na yaa ngi fàtte kër gi mu ne ko kër gee yaatu rek ba léegi ci kër gi laa nekk dama cee génnagut benn doomam tëj na valisam indil ko caabi ji mu ne ko diw xam nga kañ laa gëj a tëj mu ne ko déedéet mu ne ko ba may gëj a tëj boobu yow juddoo ko mu ne ko lu tax doo bàyyi doo tëj mu ne ko su ma tëjoon adduna bi kenn du lekk kenn du naan ndax minantaani sax seen dund man la ko yàlla di laaj man sax moo tax ma ne la jant boo xam ne Cheikh Baye Tuuti moo ay mu bëgg ko waaye bëggut ci rek wax ko em ci wax naa la ne su doyloo woon ne
Baye moo ko jur muy doomi Mahmoud bokk ak Baye dee ak Baye doy na ko sharaf waaye mu yàlla boole woon ko jigéen joo xam ne muy Yaqali Njaay sëriñ bi moo ñu nettali mu ne yaayam moo ko waxoon ne ko Baye sóor lu ñëpp wax ne doo ko daan bés boo ko daanee nga xam ne maa ko bëri woon sa kër Baye bëri woo moo tax lu mës a song rek daan na moo tax keroog bi ñu ko attaqué waa mi ne attaqué ko ne ko yow Cheikh Baye Tuuti ay ndaw rek yoo xam ne amaguñ fanweeri at ngay jël di leen daggal ijaaza mu ne leen laaj naa leen benn question boo xam ne ku ma ko mën a tontu dama ko tontu mooy ku ci gis ku àndoon ak Baye ku ci doon mag wax ma ko ñi Baye ijaazaal ci jamonoom yëpp ku ci doonoon mag wax ma ko ndax Baye bi muy oote à l'âge de 30 ans la oote ci ne fay du tàkk te Baye benn nit moo ko mag ci ñu àndatoon muy Baye Amadou Thiam Naxwu moo ko mag Baye Amadou Thiam Naxwu rek moo magoon Cheikh Ibrahim ci waxtu woowu nga xam ne Baye ngi oote ndax Amadou Thiam Naxwu buñ fàtte ne Abdoulaye Wudul Hadj ba mu ñëwee di xool gaaya bañ ko indilee Amadou Thiam def ne du moom de waaye leeram a ngi ci kon Amadou Thiam taalibe moom Alaaji la woon su fekkee ne Seydi Ali Cissé la Baye ko magee juróom-benn at te mu Baye ijaaza na ko ci kanamam kon ndaw la su fekkee ne Cheikh Ibrahima Fall la moom ak Baye ñoo juddoo ndoor 1900 kon ndaw la su fekkee ne Baye Malla Thiam la 1905 la judd Baye ko magee juróomi at kon ndaw la su fekkee ne sëñ Ousmane Ndiaye su fekkee ne demee mu ne ko kon laaj naa la su fekkee ne Baye moo doon ijaazaal ay ndaw te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk xare gis fi Aboubacar gis fi Omar gis fi Ousmane yebal ndaw ba ne kon Baye daf doon wax ne la Baye waxoon ne alawtul bihaara saagiraatin wa innanii alawtul guraa wal muttabal jibaala aruumu riddal baari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jiili jadidil misaala kon dama ne kooku Cheikh Baye Tuuti moom wuy woowu ci moom la wàcc waaye jëlutoon ndaw ñi rek di leen ijaazaal waaye daf leen doon jox responsabilité ndax xamoon na ne dana teel a dem ndax wulu yàlla wu nekk yàlla xamal na ko bés bi muy génn àddina wulu yàlla wu nekk dana génn àddina ñeent fukki guddi roxam doog a daanu moo tax suy làkk du làkk fii làkk fële lay làkk waaye làkk yim lay làkk kañ lay tekkee ko mooy waxtu fi jógee nga ne pourtant mu ngi doon wax ak man démb nangam pourtant dangam kon ndeke bi may wax nangam ndeke lii la gisoon parce que mënoo woon koo dégg ndax yow waa fii nga te moom génn na fii mu ngi wax fële. bi muy tukki bésu àllarba magam nee na ko àllarba gi duñ ci tukki. mu ne man RSTA xoolal ko am kóllëre RSTA wax ay nit ne leen danaa ñëw ba pare dogalam yàlla di tax man ma faggu. mu dogal bi mu tax man mu bàyyee ko ci man ma faggu. kon moom xamoon na ne su demee du ñibbisi keroog bi mu tëddee ci lal hôpital yàlla may na ñun ñu fekkee ko li may wax nii leer na léegi ndax daf ne nañ ko génnee yóbbu ko këram ndax nit ñi ñëw fii dañoo bëri nañ ko fekk këram mu toog ba ci yàgg mu ne ñii tiim na dañoo wax ne xaw ma yàlla waa sañ ci gëngo ne nan mu génn Cheikh Baye Tuuti xamul yàlla mu ne ñii toog nii moom xaw ma ñu muy waxal de ñii taxaw nii dañoo wax ne man xaw ma yàlla nañ may laaj luñ ma laaj ma tontu ko gannaaw ma xaw moom la bàyyi ak goon tuddee kaalaam gi seulement chita laajal loolu laaj ma tontu la te bàyyi kaalaam gi waaye wax na ñëpp a ngi kaalaw ñëpp a ngi kaalaw waaye nag waaja waxoon na ko ne nga ñes bañuñ la waaye dañ lay fiire ku am wujju fiir nag wujju mel ni bàyyi ci géewul Yonent bi ku ko am fiir sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ñes soo kaala woo mu rafet ñu kaala mu mel ni teeñ soo solee ay ka mu jot ñu sol ay ka mu cëkk nga téye et mu rafet ñu téye et ñu mel ni ay sàmm kon lii rek la moo tax keroog ba mu leen fekkee ca Sokone tamit ñuy daloo juma yégaluñ ko Cheikh Ibrahim bàyyi julli àjjuma ba pare taal oto bi dem Sokone fekk ñu taxawal tàkkusaan muy xuus mbooloo mi sàppe suuf jub ñu xottil ko sàppe suuf jub ñu xottil ko ba ca premier sàppe ba mu taxaw di kabar jiite nit ñi bi mu sëlmalee benn baat rek la wax ndax suñ doon oote ne jullit ñi la ñuy dajee ñooy dajee fii tey ndax su ma ñëwoon danañ la génnee
ñu ne ko déedéet mu ne suñ ne woon téeméeri jullit lañ soxla tey fii ci Sénégal ndax su ma ñëwee dañ ma génnee ñu ne ko déedéet mu ne suñ soxla woon fukk ñu ne ko déedéet mu ne soxla woon juróom ñu ne ko déedéet waaye benn waaye jug du ma tudd tur waaye waaye daf ko jug ne ko ñees suñ doon kenn tey yaa ñu représenté ci diina moo leen représenté ci diina ndax sëñ Fallou xam na loolu maa ngi ndokkeel suñu mbokki murid yi jotaayu Cheikh Baye tuuti ñu toog tuddee fa murid taalibi murid yi loolu du hasard ndax moom ak moom histoire bu yàgg la du xaalis bu mu leen jox waaye xam-xam bu mu leen yéem la ca Farafeñe ziyaara bi njëkk a sampal Cheikh Baye tuuti ay murid ñoo ko samp te ba ziyaara boobu mooy dox ba tey bi ziyaara tey gi ma ne kon Serigne Fallou Mbacké radiyallahu anhu ona Baye ngan Baye ne ko muy séddale Baye di séddale moom Serigne Fallou nit ñi di séddale mu dem ci waañ wi fi teeku ne Serigne Baye ne ko toogal mu ne ko gars yi soo leen séddale ñu séddale seen waay bàyyi sa waay te man suma waay kenn du ko séddale maa koy séddale ma bëgg waaye xaritu moom Abdou Aziz ci da baax la woon maam Abdou Aziz moo wax ne yaa noppatul ulama yi kanzul masakini cheikhil masaiqi fil islami wa diini kon ma ne ñun dañuy sant yàlla ci boole gi ñu boole Cheikh Baye tuuti mu doonoon ni koo xam ne multidimensionnel la soo bëggee xam Cheikh Baye tuuti daal xamal Baye soo xamee Baye xam Baye tuuti mooy kan waaye njëwam ngii dañ koo jënd gis nga matériel bi ñu la may ak matériel bi nga jënd nekkuñ benn matériel bi nga jënd ngay gën a fonk ci matériel bi ñu la may xuu sax ci jamonoy nawet lañ toll xuu sax soo ko abbee bi nga moom ni nga koy respecté ak bi ñu la abal du nekk benn fas wi nga moomal sa bopp ak wi ñu la abal soo koy utiliser du nekk benn doom ji nga moom ak doom ji ñu la ab dénk soo koy yar du nekk benn ma ne Cheikh Baye tuuti dañ koo jënd ci péeb yàlla bi nettali na ni ñun ndax lépp lu ñuy wax ci moom lañ ko jëlee ndax wax naa la ne ay ndaw lañ waaye dundam yàggul nee na yaayam dafa sëy kër Baye Mahmoud amul doom muy lu mu am mu dem te ndeke jigéen ju baax su bëggee lu baax am ko waaye maam alaaji daan na wax ne nag bëgg ko sàkk ko am ko la bëggoo ko sàkkoo ko ne da ko am mu ne ay nari kese la bëgg naa lu baax te sàkkoo ko mu ne amut sàkku naa ko bëgg naa ko sàkk naa ko te amoo ko mu ne loolu itamit amut bëgg ko sàkk ko am ko rek la ñu ne mu dem toog ci raay ba ne damay toog autoraay bi ñëw rek dër ma dee ndax sëy kër Mahmoud wala sëy kër Baye sa aw ma fi doom loolu gàcce la biñ ko yegee dem wax ko Baye oo ko ne ko Khady Ndiaye mu ne ko lu fi Mahmoud teel a jógee danaa la may jox ñaari doom danañ dund te danañ barke danañ dund te danañ barke du jëmm nag waaye lu mu nañu xam moo tax ma ne Baye tuuti fay ak Baye la ci Bayam Cheikh Mouhamed Ndaw wax na ko moo tax waxtu leen wax te dafa déggoon ndigal ndax wax nañu ne moom dafa yërëmoon yaayam ba yarewoon machine dege di degeel yaayam pour di ko jox muy dépasse dafa yërëmoon yaayam ba mujj gi mu ne dafay bàyyi jàng mi su vacances jotee mu dem jàng mi kanisa mu ne bés ñëw jot nag yàlla natt ko mu ne su ñëwaan si mi yére yi da koy nëbbu yaayam bés jot yàlla natt ko rek mu fàtte yére yi nëbbu ko yaayam gis yére yaa ngi tax iwin mu oo ko mu ñëw mu ne ko benn baat la ko wax mu ne ko kër Mahmoud jur fi koo xam ne mën naa tontu masala te mën a joxe dépasse te mënta tontu masala mu mën a joxe masala te mënta joxe dépasse moom ko gën a waaye xoolal ni bàyyi rek lay mbir mi dafa joxe fii ku mën a tontu masala ci ndeyjoor bi joxe ci càmmooy bi ku mën a joxe dépasse ki mën a tontu masala mooy kan muy Cheikh Baye tuuti ku mën a joxe dépasse mooy kan muy Mahmoud kon ñu ngi ndokkeel Pa Mahmoud moo yóbbuwoon sëriñ bi Màkka torondooram la ma ne waxtaan wi dañ koy yemale fii lu tax ñu ko fii yemale mooy guddi gi Cheikh Baye tuuti dañoo jàngaloon benn mbir nee na soo demee ci jotaay ñu teg ay photo yi jël benn bi muur ko malaan mu weex suñ la joxee kàddu xamal na xaaruñ la
te yaakaar naa ne jëmm yëpp Cheikh Mouhamed mi la ñuy xaar waaye nag ndeke sax sooy dem ci footballeur yi bala ñoo dugg ci match bi échauffement dana am kon ñun dañu doon échauffé wu si lamb ji sax da ngay attiré wu daw 100 mètres daw en 200 mètres kon ñun ci loolu lañ nekkoon mën na am sax ki daw 100 mètres bokkut ne moom bokkut ci 11 de départ yi kon mën na am sax ñun bokkuñ ci 11 de départ yi waaye entraîneur bi moo classé noonu kon Cheikh Mouhamed ñu ngi lay ndokkeel Cheikh Aly Saloum ñu ngi lay ndokkeel ak beneen yoon damaa waroon a tàmbalee ci nuyoo bi waaye dama koy mujjee lu tax nag mooy damaa tiitoon nit nag suñ ko joxee kàddu mu tiit te du wax kat mënta wax moo tax dafay tërëf rek moo tax ëpp naa Cheikh Alaaji Ibrahima boobu ne ko jox ma loo xam ci Cheikh Baye Diouf laaj naa Mouhamed Lamine ne ko lan laay wax te xaw ma li may wax te xam ngeen ne man xaw ma li may wax kon Alaaji Saloum ñu ngi lay ndokkeel bu baax ñun naatable wuñ ne su fekkoon ne Cheikh Baye Diouf jëmm la moteur bi doxal Cheikh Baye Diouf mooy Santhi Galgone wax na ne suñ ñëwaan fii ci Gammo suñ defee minti gi daf naan tubbal jox ma tubb jox Baye Diop ne ko lool ñii ma gis nii soo sàgganee ñu xalak la mu ne ñoom ndaw yiis kat seen fàtti ji bànneex la waaye ñun suñ fàtti ji gàcce la mu ne nag bala ñoo fàtti dana am mu ne suñu eggee ba tudd suñ biir néegee nag di bind te soxna yi xamul ni ñu bind lan la fekk ne bànneexu zikar si moo neex kon alhamdulilah sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel di wax ne yéen ndaw ñi am ngeen sens Cheikh Baye Tuuti bi ko Cheikh Baba Lamine di nommé ndaw lu dëgër la woon comme Cheikh Mouhamed mii damay wax ne aada la nag ku sa baay dee nga doon xalifaam ku sa baay dee nga doon xalifaam waaye kii du xalifa baayam de dafa uti affaire bi ñëwal ko nit ñi xool ko gis lañ gisoon ci baayam ñu topp su fekkee ne jikko ji nekkoon ci Cheikh Baye Tuuti la mu ngi ci moom su fekkee ne tabe gi nekkoon ci Cheikh Baye Tuuti la mu ngi ci moom waaye nag digaluma la nga mel ni sa baay ndax sa jamono dafa am lu mu laaj sa jamono dafa am lu mu laaj am na jikko yoo xam ne mën nañ koo roy ci baay waaye am na jikko yoo xam ne mënuñ koo roy ci baay li may wax Mouhamed ndaw xam na ko Cheikh Mouhamed xam na ko ndax ndaw la ndax nit ñi taa buñ xamee sa faiblesse ci joxe nattu la moo tax Cheikh Baye Tuuti heure bu demaan Gambie da nga gis téléphone bi Paa Baye soo ñëw indaale loo mayonnaise Paa Baye soo ñëw nangam Paa Baye soo ñëw nangam ba du indaale dërëm buntu këram su wàccee buntu këram sëriñ bi da koy joxe te mën naa am sax nit mu jox ko ba pare waa ji ëmbati ko saago wala mu xas ko kon Alaaji Saloum ñu ngi leen ndokkeel waaye ndaw yi Santhi Galgone ñu ngi leen di ndokkeel waaye ñu ngi leen di dénkaat Cheikh Mouhamed mii man day wax naa ko ne sa baay moo ma defar ndax xam naa fi ma neewoon te damaa xeex bu métti ne pour ànd ak moom xëy na Mouhamed sëriñ bi xamul ci daal waaye damaa xeex bu métti pour ànd ak Cheikh Baye Tuuti xam nga lu tax dama nekk ci riyaada di giit ne damay laaj kan mooy Baye Niass laa bëgg a gis ca Gambie oto bu weex romb ma Cheikh Baye Tuuti ngi dawal Cheikh Baba Lamine nekk ci kanam Sëriñ Makki nekk ci gannaaw suma waajur nekk ci gannaaw sama waajur ñëpp xam nañ ko xam Sëriñ Makki xam na ko ma daw ne Baye Niass a ngi nii Cheikh Baba Lamine fël sama loxo bi Cheikh Baye Tuuti capté loxo bi ma xëy ñëw di ko nettali si Cheikh Baye Lamine fekk Cheikh Baye Tuuti toog est-ce que yàlla te jamono jooju su ma joxaan tànkam bi ma di ko ba su ma xëccaan tànkam bi pour bësal ko mu ne ma sëñ Makki bàyyil keroog ba ma ñëwee ci biir néeg bi fekk ko mu toog mu tàllal ma tànkam bi ma bës ko kon ndeke dégg na ma lam doon wax ne foofu am ma xaal yi kon ñu ni tamit ñu jëli ko xam ne boole nañu ci boppam alhamdulilah kon ñu ngi sant yàlla ñu ngi leen di wax ne téye leen Cheikh Mouhamed ñëw na nag ci waxtu coono moo tax luñ ci am rek nañ jël ndax ku ne xam ne Makka métti na Alaaji Saloum moo fa dem xam na ne métti na lool waaye rawatina nag nga yóbbu ay ujaaj
nga war a def sa farata ba pare toppatoo nit ñi lu mat ñetti téeméeri pèlerin nga toppatoo leen pour ñu matal seen i farata. ma ne métti na de moo tax fu mu ne nii foo laal day métti. wax naa ko nag ne ko nit ñi soo leen toppee da nga sonn da ngay dem tëju ji noppam. dëgg la. dëgg la ndax nit ñi ñu ngi wax ne baatam raaxatu raaxaa lañ ko génnee ci suñu dictionnaire ndax loolu la bàyyi wax. waaye ku noppalul noppi. te bëgguñ mu noppi. kon nañ ko noppal. incha allah. ñu seen yàlla guddal fan. ñu ngi ndokkeel ñi nga àndal ñëpp Cheikh Mouhamed Ndaw ñu ngi leen ndokkeelaat beneen yoon. waa Okotu Fillahi yëpp ñu ngi koy gërëm ndax ku am kóllëre la. Mouhamed nii ku am kóllëre la. wallahi du sëriñ bi moom rek la defar. àndal ak sëriñ bi ñoom xam nañ fi mu dalee ak fi mu yem xam nañ fi leen sëriñ bi ubbil ay bunt. kon ñu ngi lay ndokkeel te ba léegi mu ngi jàpp te bawut. waxtu wu kër ga xawlee fii lay taalee otoom te du laaj essence du laaj paas. ñëw def li mu bëgg a def ba pare delluwaat. mbooloo mi bëri dana ko def mbooloo mi néew dana ko def. loolu nag mooy couleur ma ne jëflante kuy dund yomb na ndax jërëjëf nga ci xaar waaye jëflante ku dee moo jafe. kon na Cheikh Mouhamed ñu ngi lay ñaanal yàlla yàlla guddal sa fan. ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi sant ñëpp ñu ngi jégalu kàddu salaamaaleykum wa rahmatullah.